أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء. الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيئ ذنوبنا ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الخير على الآخرة والإعراض عن الدنيا، وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره، وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه، وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة. وتذكرنا أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين: أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه، وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه. فليأخذ العبد من نفسه لنفسه، ومن دنياه لآخرته، ومن الشبيبة قبل الكبر، ومن الحياة قبل الممات. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وهدانا وإياكم الصراط المستقيم. الحمد لله، لا إله إلا هو، لا نستعين إلا به، ولا نعبد إلا إياه. جل الله مولانا، اختار نبينا محمدا واصطفاه، ووفاه من حظوظ اختصاصه ما وفاه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكل من والاه. ما أقيمت الصلاة وقامت الأشياء بالله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله، فهي الطاعات وسيد القربات. لا تقبل قربة إلا بعد قبولها، ولا ينظر للعبد في فريضة ولا نافلة إلا بعد تمامها بفصولها، فأعظم بها من عبادة يناجي العبد فيها مولاه، وناهيك بها من طاعة تكفر ما تخلل بينها وبين أختها من ذنوب العبد وخطاياه. فأقيموها أعانكم الله في أزمانها المعينة وأوقاتها، ووفوها عقها من الاعتدال والطمأنينة، وصححوا عقدها بالإخلاص والخشوع والسكينة. وفقنا الله وإياكم للطريقة المثلى، وألهمنا جميعا لتدبر ما علينا من القرآن يتلى، وغفر لي ولكم ولجميع المسلمين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy kilifa ñi ko gëm te di leen génn ci lëndëmi weddi akuk réer, yóbbu leen ci leerug ngëm akuk xam. defal itam ñi ko gëmul kilifa yu leen di génne ci leerug ngëm akuk xam, di leen yóbbu ci lëndëmi weddi akuk réer, ndax lañu di ña war a dëkke sawara. tax mu wax ne: allahu waliyu allazina aamanu yuxrijuhum min aldulumaati ila annuur, wallazina kafaru awliyaauhum attaaguutu yuxrijunahum min annuuri ila aldulumaat ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun. nuy seere ne amul benn buur bu dul yàlla, moo di ki amee tedd nga te di ko jox ku ko soob ci ay jaamam. moo yónni sunu sang bu tedd mi Muhammad ci mbindeef yépp,
ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wax itam ne man yutii rasula faqad ataa allah. yal na ko sunu borom dolli teraanga ak jàmm moo ki ñoñam ak i saxaabaam ak jëwrinam ju tedd ji Cheikhul Xadim. di leen baalu xaq te di leen baal xaq tey ñaan sunu borom boole nu jéggal li feeñ ci sunuy bàkkaar ak la ca nëbbu. di fàttalante ak yéen cant gi nga xam ne daf noo war sunu digg ak sunu boroom ci jamono bu ne ci xéewalam yu bari yi nga xam ne bu nu ko doon lim du nu matal. wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuuha. cantu xéewal yooyu nag ware na jamono bu ne rawatina jamono bile ci weer wile ndax ni nu jëmalee woon sunu fàttali ci muñ ngir ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu woon seeni nekkuwaay te ñu ñàkke ca lu bari ci seeni jumtukaay noonu la ñuy jëmalee sunu fàttali tey ci sant. ndax ku ñàkk ku ne yàllaa ko xañ te la mu ko digal moo di muñ waaye ku am itam yàllaa ko may te la mu ko digal moo di sant. kuy dox ci kaw suuf ku ne nag cant war na la ndax sunu borom jox na la lum xañe waaye itam muñ war na la ndax xañ na la lum maye waaye lum la xañ itam boo ko santee mën na la ko jox ndax moo wax ne la in shakartum la azidannakum. war gi mu war itam moo tax mu digal nu ko wax ne fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. cant nag la ca jiitu moo di xam ne xéewal gi fa sunu borom la bawoo làmmiñ wi tudd ko xol bi ëmbal mbindeef yépp jàmm te jëmale xéewal gi ca la neex sunu borom. bu dee cër yi la nga jëmale leen ci topp yàlla ndax cër boo moye yàlla booba cër santoo ca te sant war na ca ndax ni la ko sunu borom joxe la ko xañe keneen te xañ la ko léegi jox ko ko léegi du dara ci moom. loolu nag ku koy bàyyi xel doo mooy sa borom te di ko tey. bu dee alal itam nga bàyyi xel ne am na ñu yàlla nattoo ak ñàkk ba xiif di leen sonal ñoog seenu njaboot te ñoo ñii seenug yaafus mayu tegu leen ko yow it sag njàmbaar mayu la ko lépp coobarey sunu borom rekka. bu ko defee nga dimbale leen tey wàcce sa bopp ba tolloo ak ñoom te lépp yàllay kese tax ndax lu yàlla taxul neen la. ndax bu la ñépp doon tagg te yàlla tëggu la amagoo aw tagg moo gént yore milliard ñoo yemoo ndax yewwoo la ko tee ñàkk. ndax nit mën naa joxe ab dërëm am ca loo xam ne ka joxe ay junniy dërëm du ko ca am te la ko ko may moo di sellal. moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jëf yi mi ngi aju ci yéene yi lu waay yéene rek moom lay am. ku gàddaay ngir yàlla akub yonanteem dana am li ku gàddaay ngir yàlla di am akub yonanteem. koo xam ne nag àddina moo ko tax a gàddaay wala jigéen jum takk gàddaayam nga ca la ko tax a jug lay yem waaye yàlla amu ca soxla. innama al a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kaanat xijratuhu ila allahi wa rasulihi fa xijratuhu ila allahi wa rasulihi wa man kaanat xijratuhu li dunya yusibuha aw imraati yankixuha fa xijratuhu ila ma haajara ilayh. wax na ne itam yàlla xol yi lay xool waaye xoolul yaram yi ak melo yi. inna allaha la yanduru ila ajsaadikum wala ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum. xol nag mooy kiy fas te mooy kiy yéene te yéene ci la jëf di selle te sellal mooy li jiitu ci cant. kon nanu ko jiital ci lépp. cant nag ñépp a ko war a yittewoo rawatina ñun ñi yàlla tawféexale sëriñ bi ndax kenn ku ne ci nun am gi nga ko am tax na loo ñàkk doo ko yëg. moom ci boppam nag yittewoo bu mu yittewoo woon ak cant taxoon na mu daal ñaan boroomam mu saxal ko ci sant ko ba àjjana ci ruuxam akub yaramam ak cib xolam. habli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. nee na ko itam ubbil nga ma buntub cant te tëjal nga ma itam buntub jàmbat ba mu tëju. fataxta baaba shukri li wan xalaqa baabu shikaayati ladayya muxlaqa. nee na itam li tàmbalee muharram ba ca mujjug zil xijja te mu di am at lépp boroomam la ciy sant. laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi zil xijjati xatmil xurumi. li mu wax nag ci cant digle ko ca xameeful ab dayoom la cay firnde moo di màggal gi mu digle ñu di ko ci santale boroomam. kon nanu farlu bu baax ci sant xéewali sunu borom yi te képp ku yàlla dénk nga bàyyi xel ñi néew doole rawatina ci jamono bii nga xam ne ñenn ñi amuñu fu ñu nekk ndax ndox mi nangu na seeni dëkkuwaay
ñenn ñi ay baykat lañu seen alal yépp def nañu ko ci suuf toog di xaar du ñu mën a dunde lu dul leb. ñooñu képp ku ñu leb war nga leen a lebal ngir yàlla ba seenub liggéey yegg. ñoom it war nañoo am ngor gu toll ne bu seenub liggéey yeggee ñu fay seeni bor. am na itam ñoo xam ne ña nga hôpital ànd fa ak tawat ju metti te amuñ lu ñu fajoo ba tax na ku yàlla dénk war nay nemmi ko barab yooyu ngir dimbale ñooñu sante ko boroomam. am na itam jirim yoo xam ne amuñ kenn ku leen taxawu rawatina ci wàllum soxna ba tax na loolu mën na leen a yóbbu ci mooy yàlla. ñooñu dimbali leen ngir yàlla bokk na ci cant. am na itam ñoo xam ne dañu leen di tooñ ba noppi tëj leen teg leen daan yoo xam ne ñàkk am lu ñu wute ku leen layal rekk a koy waral. ñooñu itam xettali leen bokk na ci cant. yii nag mbir yu bari la yoo xam ne ku yàlla may ku ne war nga caa jëmale sag cant ndax sellal foofa la gën a yombe ndax ku ne la nga yilif loo ca def ci lu baax ñu xam ne yow waaye yu mel nii lu ci waay def boo bëggul ko ñu xam ko deesu ko xam te jëf lu mu gën a nëbbu tuyaaba ja gën a bari. yal na nu yàlla dimbale saxal nu ci jaamu ko ak wéetal ko ak sant ko musal nu faw itam ci moy ko ak weddi ko ak bokkaale ko. defal nu itam ñu sëriñ bi nangul seenu aju ci moom bi jaahihi wa izzati sanadi lmaxduumi sallallahu alayhi wa sallam. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimin. ajaabani rabbu samaa wal ardi billazi samaa wa minhu qaada lissumaa wa ni'ma maali qasamaa. ajaabani rabbu samaa wal ardi billazi samaa wa minhu qaada lissumaa wa ni'ma maali qasamaa. sallamani min al-'idaa lam yanhu nahwi man 'adaa waraada li man i'tadaa wa kaana li wa'azzamaa. madda li al-baaqi al-kariim